Baye Cheikh maquette ba la jëm ndax ubbi nan jayi tey business bi kon dana dox loo bëgg wax ko mu jaay. Baye Cheikh maquette ba la jëm ndax ubbi nan jayi tey business bi kon dana dox loo bëgg wax ko mu jaay. mémoire kaleek téléphone bultuf yu original chargeur ya ak écouteur ay power bank ya aay xuujak ndabar lu ñu for ñangul na am bénéfice duglante Samsung ya iPhone Tecno ak Nokia yi noonee mu gis kenn kuy wanteere iPhone 11 12000 mu jënd ko naa dal naa ci cey sama waay wut na mbaram def ca ay kaskeem wëreelu di jaay iPhone ba dox far dajeek Baye Jàkk Mamadou Njaay muy rëbb ab iPhone am buñ sàcc bi ci 1 heure mu laaj ko bii ñaata saay nice na dooma ko jaay mu naan ko 100 000 yu teg moom laa ko jënde keroog andil 75 te jël jar til di wooy ak araay mu jàkkataal di essin far gis photom ya ca biir tëb mbëkk Baye Cheikh ne wóob sàccee ñu dal ne ko kaay mbankaan ko fëgg ko ay Bambey Dakar ba mu xëm Cheikh Dieng abi bee ca yam ñëw àtte daan ne ko saay boo yëngu ci téléphone moytul maquette bi la ndax man ngaa dajeek lu ñu randal dikki fii di ko jaay laggal te dem dogu ji 24 ngi bëgg a jot nataal bi mooy naafil ak tey ji nga def ko nga ñaay kon jàpp leen ci mu gaaw daa bëgg ab téléphone bii nii mu yor baax na waaye bëttëreem dafa raay allahumma salli ala sayyidina wa sallam